ñëw mu faj aajaati. salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaare waat comme ça su nekk rek ni ñu koy defee di leen wax rek yéen a ngi ci seen émission Flash Actu comme ni ñu koy defee saa su nekk rek daal di seeti borom xam-xam yi waxtaan ak ñoom ci actualité rawatina nag yi nga xam ne moom moo gën a faar ci semaine bi ñu nekk ma toog ak Cheikh Babacar Diop daal di koy fekk nag fii nga xamante ni moom moo di diwaanam ñu daal di koy fekk Kër Ndiaye Lo fas yéene sekk ak moom waxtaan wax naa leen ko léegi ci actualité yi nga xamante ni moom lañ nar a waxtaanee dama koy bàyyi mu nuyoo su ko defee nag man daal di leen waxtaan bi tey lan moo ko undu Cheikh Babacar maa ngi lay ziar bu baax a baax. waaleykum salaam ñu ngi leen di fay. di wax a'uuzu billahi samil alim mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim bismillahi inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah aw na ko yaa mahiinu wa bika nasta'iinu ñu ngi nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan di nuyu waa Sénégal gi yëpp ak waa diaspora bi di leen dalal di leen wax ahlan wa sahlan. macha allah merci beaucoup ñu ngi lay sant bu baax a baax Cheikh Babacar Diop comme ni ma ko waxee woon di wax nag tey li ñuy waxtaanee dina bokk ci actualité politique ndax ku ne xam ne itam Cheikh Babacar di xam-xam bi nga xamante ni yàlla suñu borom may na ko dinañ waxtaanee itam ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fas yéene samp seen lënd élection 2024 yi ñu dëgmal danoon waxtaan itam ci dund gu cher gi rawatina nag soble bi nga xamante ni jamono ji kenn du ko teg loxo waaye itam danañ waxtaanee li ci bokk itam jigéen ñi nga xamante ni jamono ji nemmeeku nañ ni seen i divorce dafa bari waaye tamit leneen li nga xamante ni danañ ko ci rax loolu lépp dinañ ko waxtaanee comme ni ma leen ko waxee waaye rek itam Cheikh Babacar yaakaar naa ni dañu koy dooree ci langue politique bi nga xamante ni jamono ji mën nañ ni dafa yëngu fépp ci diwaanu Sénégal Cheikh Babacar dama bëgg ñu dooree nag ak ci ki nga xamante ni moom moo di Pape Djibril Fall ndax itam ndaw la buy soog a tàmbali waaye mu mel ne rek coow daal dina koy topp ndax bu yàggul dara Amsatou Sow Sidibé génn na fi def ay révélation ci moom ci côté parrainage yi mu ne doo ko jox ba noppi itam déggatu ko waaye nag bu yàggul itam ñu déggaat kii di Amadou Thiaw génnati def ay révélation ci moom xam ne ni daf ko daal di jox li nga xamante ni rek moom la demee élection mu di parrainage jox ko aussi récépissé daal di koy jox itam 15 millions ngir mu daal di koy jël comme caution joxe ko waaye rek mu mel ni wor bu ñu daal di nemmeeku ci Pape Djibril Fall balaa leen ban jàngat nga def ci ñaari kàddu yooyu nga xamante ni daal di nay jëm ci kawam. waaw xam nga Pape Djibril Fall moom taalibe gi ak yar bi mu wane tax na Sénégal gi yëpp ak taalibe Sëñ Tuubaa yëpp amoon ci moom yaakaar li mu am ci élection yi li ko may mooy yaakaar gi Sénégal yi am ci moom léegi suñu demee nga xam ne soriwul dara gis ay nit yoo xam ne ànd na ak ñoom tàmbalee ndool yi ñu génn dina def leen wor lu mel ni comme Amsatou Sidibé ci parrainage yi ñu doxaat tuuti am keneen ku ñuy wax Amadou Thiaw di wax ne ci bannière ci récépissé ci la demee élection di wax encore ne moo ko joxeel caution di wax encore ne da ko jox ay parrainage sax yu ëpp yoo xam ne moom amoon na ko loolu dafay nekk ak wor ba tax na moom loolu day bokk ci liy yàq carrière am parce que politique boo ko débuté noonu rek fi nga bëgg objectif bi nga bëgg atteindre doo ko atteindre ndax soo bëggee atteindre sa objectif politique massification la waaye du soustraire mooy da ngay fexe chaque fois li nga am di yokk li nga am chaque fois dafa war di yokk waaye heure bu amee cassure kii dem fii kii dem fii kii dem fii dana mujj di nga am départ mais du am arrivé ba tax na comme lu ñu naan rien n'est trop tard mu ngi door tàmbali na fexe xool ndaw la lu engagé politique te bu fekkee ne dëggal na jubal mën na am lu kawe njortam ci politique parce que jeune la boo xam ne ñu bëri dañ naan patriote dafa bëgg dëkkam ndax naka jekk bu musaan jël position dañuy gis ne askan wi la àndal ba jamono bi ñu toll ñu gis ay rumeur
ci Macky Sall recevoir na ko Youssou Ndour jox na ko xaalis nangam nangam nga xam ne Sénégal gépp lañu ko déggandoo kon xel day commencé tey ci loolu te ñun daal am nañ conseil comme sénégalais boo xam ne am na xalaat bu rafet rek di ko jox na xoolaat doxalinam bu baax xam li mu bëgg xam ne nit ki bu muñul du am li mu bëgg muñ nag ci ndorte kuy politique mooy faveur yi ñu lay jox yi nga mën a am yu jógee ci côté état ak côté ay privilège bu mu la soxal na nga nekk sa service su sa peuple côté sa peuple loolu mooy tax ba nga mën atteindre objectif boo xamante ne nii da nga dem ba mën a sax yor dëkk bi jiite ko waaye suñu commencé rek mu commencé am ay cassure ñi mu àndal kii ne def maa war kii ne def maa war kii ne def maa war loolu moom baaxul ci maanaam kuy débuté baaxul ci koo xam ne mu ngi door a tàmbali dara loolu daal mooy conseil boo xam ne xalaat la dañ ko xalaat daal wax ko daal. mais Cheikh bi est-ce que jàpp nga ni tey moom Pape Djibril Fall ku sénégalais war a jox confiance la ndax li ñu koy tuumaal itam ci mbirum wor dafa bari te itam am na yeneen révélation yoo xamante ni du yàgg dara itam sénégalais dinañ ko dégg ndax jàpp nga ni ku ñu war a jox confiance la jamono ji. waaw xam nga wor moom buñ ko étiqueté nit rek kon confiance day daal di rocceeku kon moom na fexe ba loolu nga xam ne fi mu ne nii commencé na ñu koy gaafal bañ a nekk gaafam mu góorgóorlu kem kàttanam ci li nga xamante ne nii moo nekk ci kanamam doxee ak sincérité nekk ku sincère boo àndee ak ay nit ngeen sumb dara ñu daan woo di la jot daan la seet di la gis daan la soxla di toogandoo ak yow na nga fexe góorgóorlu ba loolu bu mu dakk ndax xatagul maanaam même fi mu ne bu nekkoon bu ñu ko soxloon robu député sax ba mu nekk assemblée téléphone am warul fay buntu këram warul tëju ndax nit ñi boo leen soxlaawee da ngay dem ci ñoom di leen fekk ji say bunt du tëju ku la woo jot la foo taxaw wax boo demee itam ba yàlla def la nga doon wut nga am ko loolu na kon ne waaye bu mu dakk waaye tey falu naa tey ngoon nga fay sa téléphone nit ñi kenn jotatu la falu naa tey ngoon nga changé ñi nga doon toogandool changé ñi nga doon waxal changé itam fréquentation loolu day tas yaakaar waaye joxewul yaakaar te ñi wax ñëpp loolu lañu wax dañ ne mënutuñ ko woo jot ko suñu woowee ñeneen lañu jot dafa nekk séminaire dafa nekk réunion wala dafa jàpp te bii loolu amagul ñoo nga doon jot bii loolu amagul ñoo nga doon gis bii loolu amagul ñoo ngi wax ak yow kon bu loolu amee rek changement amee yaakaar day tas te yaakaar bu tasee leneen la tas yaakaar moom baaxul. mbir mi tàmbalee tey xel. tas yaakaar moom baaxul. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati